أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سادتنا الأجلاء أيها المشاهدين الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه لمن دواعي الابتهاج والسرور أن نتلاقى معكم مجددا في تلفزتكم الميمونة كنبة تي في برنامجكم الديني المسمى في رحاب العلم. يصاحبكم في هذا البرنامج أخوكم في الله منبوكر سيسي. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا أعمالنا وأن يعيننا على هذا الأمر بإذنه سبحانه وتعالى. بوكين بوك يالله نيغي تامبالي سوني واخ سي تور سوني بروم سبحانه وتعالى موم مي واخ سي القرآن الكريم ني يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. موم مي سوني بروم واخ ني يالا داي لينا ييكتي ñiga xamni dañoo gëm yàlla ci ñi dul ñu gëm yàlla ci ñi biir ñi gëm yàlla ñooñu yàlla yëkkati waat ca borom xam-xam ya ay daraja yu kawe kawe. loolu mi ngi ci suuratu al mujadala. yàlla jeexale ko ni yàlla day ko dañ kumpale ci lépp lu ngeen di def. ñi ngi ñaan suñ borom subhanahu wa ta'ala mu dotti waamee xéewal ci suñu yonente bi muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sahabaam ya, di ñaanal ña topp ca ñoom ak ña topp ca ñoom ba àddunay tukki. bokkiñ bokk yàlla ñi ngi am mbégte ak kontante di ñëwaat ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee fii rihaabil ilmi, ëttu xam-xam, ci ñëwin wu yees wow danañ ànd ak yéen ci gaaral ay thèmes insha allahu taala, dalal ci it ay borom xam-xam. ngeen ci ànd ak seen bokk ci Yàlla Mame Bocar Cissé ci seen télé bi ngeen taamoo seetaan ak déglu Thiénaba TV. balaa ñuy ñëw ci jotaay bi nga xam ni mooy sunu jotaay bu njëkk ci ginnaaw bi nga xamee ni weeru koor yi passé na, ñu tëggaat it Thiénaba TV tëggaat beneen programme bu bees, def ko ay rubrique yu wuute, ay borom xam-xam yu baree bari war cee jàll ku ci nekk ak la ngay gaaral ak bis ba ngay gaaral. ñun bis bañ ñu joxoon muy talaata ji àllarba ji 21h jàpp 22h mooy suñu waxtu ba tey mbokk yi xame ko noonu. incha allahu taala bala ñuy door waxtaanu tey wi dañuy nuyu xalifa généralu Thiénaba Baye Cheikh Ahmad Tidiane, yàlla na fi yàgg ci wér, ak njabootu maam Ahmadou Ndak Seck yépp ak njabootu jullit yi ci àdduna bépp. nuyoo boobu suñ ko wàccee ci ay loxoom mën na koo yeggale ci àdduna bépp, yóbbaale na kilifa diine, yóbbaale na imam yépp. di nuyu it ci wàllu administration bi suñu kilifa di monsieur Abdoul Aziz Diagne di sous-préfet bu Thiénaba ak adjoint Abdoul Aziz Sy, monsieur le maire Talla Diagne. di nuyu suñu directeur Alfahim Sarr ak ñi mu àndal ci programme bi yépp. noonu it la ñu nuyoo suñu wayjur alxaaji Talla Cissé di ko ñaanal mu yàgg fi ca wér. ñuy nañ àdduna bépp di ñaan yàlla subhanahu wa taala fànn wi ñu door yàlla may ñu àggale ko ci jàmm
ca mu nekk loo xam ni danañ ko jariñoo ngeen jariñoo ko bokkiñ bokk yàlla xam ngeen ni seen émission bi ñu tuddee fii rihaabil ilm muy ëttu xam-xam yàgg ngeen ci ànd ak ñun it yàgg nañ ci ànd ak yéen comme que ëttu xam-xam la moo tax ñu indi tomb bi wax ci xam-xam muy ahamiyatul ilmi lil fardi wal mujtama ahamiyatul ilmi lil fardi wal mujtama comme émission bi noonu la tudd muy ëttu xam-xam ñu indi thème bi ñu tuddee solo si xam-xam am ñeel kenn ku ne ci ñun waaye ñeel it société bi yépp mooy ñi dëkk ci réew mi ak li ko wër bokkiñ bokk yàlla dañu wax ni xam-xam buñ ko dee wax mi ngi jóge ci xam na mi ngi xam ab xam-xam muy loo xam ni sofaan ba mooy al jahl mooy ak réer ñàkk a xam-xam nag dafa am ndab lu koy dékku loolu ñu tudde al aql français di ko wax l'esprit muy xel ndab la nga xam ni mooy taawu xam-xam ndab loolu la ñuy tudde xel waaye jumtukaay ba koy segg ba nit ki mën koo jariñoo danañ ko tudde ar ruux danañ ko tudde it al qalb xam-xam la nga xam ni moo koy segg ba mu set mooy ruuxu nit ndax ruux gi bu tilimee bu taqee bu saltee xam-xam ba bu ñëwee ruux ga du ko mën a segg na mu ko war a seggi mag ñi di ko tudde xëm-xëm mooy ku jàng xam lu bari waaye ruuxam setul bu ko defee day jëf-jëf ju ñaaw ñu ne kooku xëm-xëm la am mel ni ku doon togg dara mu dem ba xëm kon la koy segg ruux la ak qalb muy xol bi it bu setee day seggaale ya nga xam ni mooy xam-xam ba bu ko defee yow di nga ko jariñoo ki nga koy jox dana ko jariñoo kon xam-xam am na solo ci dundu doomu aadama dañu wax ni xam-xam day mooy li nga xamee ni tomb la boo xamee ni day boroom xam-xam yu njëkk ya ñépp ak boroom xam-xam yu mujj ya kenn ku ci nekk da nga caa àddu da nga caa joox da nga caa dugg ba jeex lu tax ndaxte nuur la yu'tabar asaasu qiyaami alxadarat xam-xam lumière la lampe la boo xamee ni dañoo jàppale civilisation yi fi jaar yépp yewute yi fi jaar yépp avancement yi fi jaar yépp ci xam-xam lañu jaare ba jàll noonu it lépp lu tax nit ki jëm ca kanam xam-xam moo ko poussé yóbbu ko ca kanam looloo tax nag mu nekk loo xamee ni dafa am njariñ lool ñeel kenn ku ne ci ñun waaye it am njariñ lool ñeel société bi yépp ba ca topp mooy xam-xam li tax ñu tàmm ko njariñ lim am ubbee ko suñu jotaay bi ñu tudde ëttu xam-xam dañoo wax ni tedd ngay xam-xam laqatuwul kenn réeréw ko tedd ngay xam-xam laqatuwul kenn réeréw ko beneen bi it moom la yàlla jagleel doomu aadama ci la ko yàlla terale moo tax mboolem melokaan yi ak mboolem jikko yépp nit mën na cee yemook bàyyi ma mboolem melokaan yi mboolem jikko yi yépp nit mën na koo séddoog doomu aadama wala mën na koo bokk ak moom nit jël lii bàyyi ma jël lii nit jël lii bàyyi ma jël lii ba mu des xam-xam kon tedd ngay xam-xam valeuru xam-xam njariñu xam-xam feeñ na foofu lu mel ni njàmbaar ni nit di jàmbaaree da nga gis gaynde gu jàmbaar fas wu jàmbaar giléem gu jàmbaar waaw
ba ci sax xorondom yi dañuy nekk ay jàmbaar ndax seeni liggéey ñu bëree bëri xam nañ ko dañuy sonn guddeeg bëccëg di wut ay dugub bënn ay pax di jaar ci suuf yenn saa yi nga fàtte fa la ñu génne fële ñuy liggéey lu rëy rëy xorondom yi ba alquran mujj ko tudde aw saar kon ak njàmbaar noonu ko nit di séddoowe noonu it la ko bàyyi may di séddoowe kon ashajaa ak fit ak ñime noonu ko nit di séddoowe ci muy jikko ju am solo noonu it la ko bàyyi ma di séddoowe xam ngeen gaynde bàyyi ma bu ñime la segg bàyyi ma bu ñime la kon ni nit ki ñimee bàyyi ma dana ñime noonu kadhalika it alquwa muy am kattan am doole waaw alquran nettali nañu ni bàyyi ma yi sax lu mel ni fas yi lu mel ni giléem yi dañ leen di sëfal seeni marchandise di ko yóbbu foo xamee ni yéen du ngeen ko fa mën a yóbbu illa bi shiqqil anfus loolu ngeen sonn lool kon doole ji ñu am ba mën a déplacer suñuy marchandise yoo ko yóbbu fa sori muy njariñ ci ñun noonu nit di amee doole ñu naan mbër la day daan nit ñi ci dooleem noonu nit la bàyyi may amee doole kon nga gis ni foofu sorewuñu fa noonu it lu aju ci it ci cofeel mbëggeel ni nit di bëgge bàyyi ma mën naa bëgge noonu loolooy waral bu nit amee doom bàyyi ma am doom yërmande it noonu di nga gis ni nit di yërëmee doomam nekk ku bari yërmande bàyyi may xar yeeg bëy yi noonu la yërëmee seeni kii yu baree bari moo tax da ngay gis ni jikko yu baree bari nit mook doom mook bàyyi ma mën nañ koo séddoo waaye xam-xam moom mooy li nga xam ni moom la yàlla sédde doomu aadama ma ngoog moo tax xam-xam nekk wasila ila taqwa wasila ila taqwa nekk jumtukaay bu yóbbu nit ki ci ragal yàlla bu fekkee jëriñoo na xam-xam ba jëfe na xam-xam ba loolu daf koy yóbbu ci ragal yàlla foofu nag nga gis ni séparation commencé na am diggante bàyyi ma bi ak nit ki kon la dugg ca biir ba mën a yóbbu kii ci étape bu kawe amaana nekkul ci kële beneen biir ci lañ mën a xàmmee bàyyi mag nit ndax al aql xel xam nga doomu aadama day am li ñuy wax al aql muy xel esprit bàyyi ma bi am li ñuy wax al ghariza muy instinct c'est-à-dire bànneex bàyyi ma bi àndut ak xel mais am na bànneex boobu moo koy poussé ci muy bëgg di bëgg a sëy di bëgg a lekk di bëgg a nelaw di bëgg a lii di bëgg noonu muy bëggee nit mën naa bëggee noonu waaye nit la ko séparé ak doomu aadama mooy xel mi nekk ci moom xel moomu nag moom laa leen wax ni mooy ndab li taataan xam-xam kon xam-xam jubluwaay la wala jumtukaay la boo xamee ni nit ki dana ko yóbbu ci ragal yàlla looloo tax mu yeyoo nag teraangay àdduna ak àllaaxira loolu yëpp ma wax buy tegtale ci lenn day tegtale ni xam-xam kon am na place bu mag a mag ci dunduk doomu aadama moo tax duwal yëpp état bi yëpp wala état yi fi jaaroon yëpp ci jiitu woon la ñu rawee seeni moroom mooy xam-xam état bu la ëpp doole rek ëpp la pouvoir ëpp la ay borom xam-xam maa ngi la rawee ci fonk gi ñu gën a fonk seeni borom xam-xam kadaalika dëkk bu la gën a avancé xool leen ci suñum réew mi rek dëkk yi gën a avancé ñu leen di tudd ñu siiw la ñu gën a siiwee mooy xam-xam moo tax dañuy wuuteeg dëkk yi nga xam ni favoriser wuñu xam-xam fonk ñu seeni borom xam-xam moo tax dëkk bu la gën a avancé réew mu la gën a avancé mi ngi lay gën a avancé ci fonk gum gën a fonk xam-xam loolu it di tegtale place bi nga xam ni xam-xam am na ko ci dundug nit ma ngoog beneen bi it looloy waral it avancement boobu mu am mu dem mu xam-xam wala avancement boobu nga xam ne xam-xam am na ko ci fonk gu ko doomi réewam fonke day dem ba mën a saytu li ñuy tuddee al jawanib al janib al iqtisadi al janib al ijtimaai al janib al tijari al janib al dhiraai wala askari waaw wàll yooyu yépp muy wàllu yaxantu muy économie nga xam ni mooy réew day avancé ci wàllu koom-koom
fan lay jaare pour avancement am gën a gaaw ci xam-xam. bu dee ci côté it mbay dëkk yi la gën a avancé ci fullaal xam-xam fi jamono toll nii nga xam ni daanaka lu ëpp ci li ñuy bayee day dellu ko ci jumtukaayu mbay yi yu bees yi yu xarañ yi nga xam ni ak jumtukaayu mbay yi ngay am yu bees yi mën na laa bayal ay hectares yu baree bari ci diggante bu gàtt waaye day fekk xam-xam ba indi loolu nekk fa. kon bu xam-xam ñëwee da ngay gis ni ci wàllu li ñuy tuddee agriculture muy wàllu mbay nga xam ni ñépp a ko soxla ku la ci gën a avancé ci jàng xam-xamu agriculture muy wàllu mbay loolu da lay gën a avancé gën laa mën a maîtriser côté boobu. beneen bi it ci wàllu arme ci wàllu militantisme ñu koy wax soldat dëkk bu la gën a xereñ ci xam-xamu soldat gën a mën a former seeni soldat gën leen a tàggat seen xam-xam ñu gën koo yokk gën a xam matériel yi ñuy jëfandikoo ci soldat di ko soxla moo lay gën a avancé ci wàllu militaire. ci wàllu it social waaw nan la ñuy dundee suñu biir dëkk bu la gën a avancé ci xam-xam moo lay gën a avancé ci social moo lay gën a avancé ci développement maanaam yokkute yoonu yokkute ñu koy wax émergence dëkk bu la ëpp xam-xam gën laa fonk borom xam-xam ya fa nekk ñoo lay gën a avancé ci côté boobu. looloo tax soo gisee loolu di nga xam ni kon xam-xam am na ahamiya bu mag a mag muy am na solo lool waaye am na place bu mag a mag bu mu occupé ci dundu nit ñi. moo tax diine yi fi jiitu woon yépp dañoo encouragé woon xam-xam dañoo sonnoon ci seeni doom soññu leen it ci ñu góorgóorlu wuti xam-xam ca bu ñu wutee xam-xam bu ñëw ñu mën koo jariñoo man cee jariñe. téere yi wàcc yépp it day soññe ci xam-xam muy tawraat wala injil wala zabur wala alquranul karim téere yépp la mu doon jàngale mooy xam-xam. kon téere yooyu yépp ak diine yi fi jaar yépp ak législation muy tëralin ak doxalin yi fi jaar yépp dañoo soññoon seeni population soññoon seen doomi réew ñu gën a góorgóorlu ci xam-xam waaye tamit wuti ko ak lu mu sori sori. loolu dana feeñ ci neqaat yi may bëgg a tudd maanaam ni diine yi favoriser woon xam-xam ni société yi favoriser woon xam-xam dana feeñ ci tomb yi may bëgg a tudd. tomb ba ca njëkk mooy jamiul anbiya ursilu muallimin yaqulu alhabib sallallahu alayhi wa sallam innama bu'ithtu muallima innama bu'ithtu muallima. xadis boobu ibnu maaja solo na ko jële ko ci abdullah ibnu umar nee naa leen yonent yi fi diine yi fi jaar téere yi fi jaar ca ñu tegoon ko ci kaw yi ca ñu tegoon ko ci yoxoy boroomi xam-xam téere ya ñu teg ko ci yoxoy ay yonent ñoom ñépp dañ doon soññu njaboot gi ñu jàngi xam-xam di soññ it ña jiite ñu fonk seeni boroomi xam-xam. yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci benn xadis boo xam ni ibnu maaja moo ko solo jële ko ci abdullah ibnu umar yonent mu ni yëg leen ni innama xam ngeen ne ci naxu adatul xasr la lii dong nga tax ñu yónni ma dañ maa yónni ngir ma jàngale innama bu'istu muallima dëgg-dëgg li tax ñu yónni ma mooy man yonti yàlla muhammad dañ maa yónni ngir ma jàngale. kon nga gis ni kooku ak soññee la. beneen bi it ñu ni boroom xam-xam yi yëngatu ci côté boobu dañ leen di jàppe ñoo xam ni ñoo doon yonent yooyu ginnaaw bu yonent yooyu yi gis nga borom ginnaaw ba fa yonent yu jógee nekk ay jàngalekat boroom xam-xam ya fa ñëw wuuti leen ca yor xam-xam ba yonent ya yoroon wala tegoon seen tànk fa ko yonent ya tegoon jàng téere yonent ya jàng jëflante yonent ya jàng siira yonent yi seeni jaar-jaar ba mujj jël ndonoo la ñoom it dañ leen a jàppe woon ñu doon yonent ya ndax dafa am ñaari ndono waaw am na lu ñuy wax fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wa tabaau shahawat ca mooy ndono yi nga xam ne ña doon ñu baax ña ba ñu ñëwee dañoo wàcc yoon wa li Baay Taala si say wax kooku da koo doon waaye doonu ko yal na ko yàlla yàggal koo xam ne da koo doon waaye doonu ko mooy sa baay nekkoon fi borom xam-xam bu mag nekkoon fi njàngalekatu diine nekkoon fi yarkat nekkoon kuy tette ci diine yow nga ñëw donn ko fonk alal ak jigéen ak yi mel noonu bàyyi yoon wa sa baay tëraloon
adaau salaata wattabau shahawat kooku la ñuy wax kudlaay gu yées am geneen kudlaay gu ñuy wax kudlaay gi gën waaw mooy la yonente ba wax ci xadis bii may bëgg a tudd mooy donn ku baax di baaxal kon ña doon noon borom yonent ya ca tegu woon ca yoon wa ñooñu dañ leen a jàppe ñu donn yonent ya ba pare donn ko ba pare doon ko yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na wa inna al ulamaa warathatu al anbiya wa inna al anbiyaa lam yuwarrithu dinaran wala dirhama wa innama warrathu al ilm faman axadahu axada bi xadin waafir sallallahu alayhi wa sallam yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na yëg leen ni day boroom xam-xam yi ñoo donn yonent yi ca yonent yi nag kenn du leen donn ci alal yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy gaañu bàyyi na fi sax bor boo xam ni dafa mujj tayle daa tayle woon yére koŋam mooy yére ñu demee xare ndax ñu mën koo faye bor kon ñoom kenn du leen donne ci alal waaye dañ leen di donne ci xam-xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ku jël xam-xam jël nga ndonoo la gën a jël nga cër ba gën a duun mooy ndonool xam-xam kon nga gis ni boroom xam-xam yi ñoo wuuti yonent yi kon loolu yi day wane importance ak solo si nga xam ni xam-xam am na ko kooku benn la ñaareel ba al ayatul ula allati nazalat fi alquran alkarim taxuthu ala alilm aw taxuthu ala altaallum alquran wax na ko ci surat alalaq bismillahi arrahmani arrahim audu billahi min alshaytan arrajim bismillahi arrahmani arrahim iqra bismi rabbika alladi xalaqa alinsana min alaq iqra wa rabbuka alakram alladi allama bilqalam allama al insana ma lam yaalam kon lay wane ca ñaareel ba ma wax ci njariñ bu am xam-xam am ak wane ni yonent yi fi jaar ak téere yi fi jaar yëpp dañoo soññe ci xam-xam mooy ni aay njëkk ci alquran day wax ci xam-xam aay njëkk ci alquran day wax ci solos xam-xam alquran dafa wax ni jàngal xoolal baat bi jàngal kan la ko wax yonent yàlla muhammad bi ko yàlla njëkkee yónni tëbul tam ni ko jàng waaraate jël dani ko jàngal sa turu boroom jàngal sa turu boroom bi nga xam ni moo bind doomu aadama ci lummu deret jàngal sa turu boroom ca xam ni teraanga sa boroom moo ko yor jàngal sa turu boroom ca xam ni moo xamal doomu aadama lu mu xamul woon kon lam ko njëkk a jàngal ni ko na ko xam mooy at tawxiid faaw nga xam yàlla ba pare ñu ni kon la njëkk ci xam-xam mooy xam yàlla jéem a jàng lan la yàlla moom lan la dénk jaam yi meloka wéetal yàlla ci moomeelam wéetal ko ci jaamu gañ ko war a jaamu moom wéetal ko ci ay turam ak i melokaanam kon xam-xam ba jiitoo ngi noonu kon iqra dafa ñëw di wane ni kon la war a jiitu ci nit ki mooy mu jàng ñetteel ba boroom xam-xam yi ñoo gën a ragal yàlla innama yaxsha allaha min ibadihi al ulama yàlla ne ni ñu gën a ragal yàlla ci nit ñi mooy boroom xam-xam yi loolu nga gis ni it wane na importance bu xam-xam am wane na it place bu xam-xam am beneen bi yàlla dafa jël seedeem lënkale ko ak seedeb malaaka yi ak boroom xam-xam yi shahida allahu annahu la ilaha illa hu wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist la ilaha illa huwa al azizul hakim ci suratu ali imran aya 12 yàlla mu ni yàlla day seede ne ni amul benn buur bu dul moom at tawxid shahida shahadat at tawxid mooy lan laa ilaha illa allah yàlla seede ne ni amul benn buur bu dul moom benn
malaaka yi seede nañu loolu waroom xam-xam yi seede nañu loolu ñoom ñépp seede nañ ni amul benn buur bu dul yàlla mooy ki nga xam ni moo doon ñépp ci kàttanam amul benn buur bu dul moom kon ni yàlla gam-gamlee tollale wala gam-gamle ak seedeem ak seedeeg malaaka yu tedd ya teg ca seede borom xam-xam ya loolu day wane njariñu xam-xam day wane it place bu nga xam ni xam-xam am na ko beneen bi it yàlla dafa yëkkati ñi gëm yàlla ñépp ñu fare kaw tiim ñépp ku dul ku gëm yàlla rek ku gëm yàlla la gën waaye ñi gëm yàlla ñépp ñi ci gën a kawe mooy borom xam-xam yi kon it loolu day wane place bu xam-xam am yarfa'i llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat yàlla nee na ñi gëm yàlla ci yéen danaa leen yëkkati waaye mu ma yëkkatee ñi gëm yàlla danaa yëkkati waale borom xam-xam yi ñu tiim ñépp nag kon loolu beneen mandarga la wala beneen place ak beneen solo suy wane xam-xam solo si mu am moo tax ma jeexale benn xadis ci wane solo xam-xam wax naa leen émission ëttu xam-xam bi ñuy am ànd ak yéen àllarba bu jot dañ ko ubbee rek njariñu xam-xam ak solo si mu am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci solo jàng xam-xam mu ni man salaka tariqan yaltamisu ilman man salaka tariqan yabtagi fihi ilman ci beneen riwaaya sahala allahu lahu tariqan ila aljanna beneen xadis mu ni man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman sahala allahu lahu tariqan ila aljanna képp ku sóobu aw yoon di sàkku ji xam-xam yàlla dana la yombal yoon wu jëm aljanna kon xam-xam du wàcc kenn yonent sallallahu alayhi wa sallam benn mag ñëw na ci moom wala menn màgget ñëw na ci moom ni ko yaa rasulallah allimni mimma allamaka allah yow yonent yàlla bi maa ngi lay ñaan nga jàngal ma nga xamal ma ci la yàlla xamal mag mu màgget 70 ans jëm kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko mbégte gi ma lay njëkk a feesal gu suñ borom bég ci yow ak mbégte gi ma lay njëkk a bégal ni ko maa ngi lay yëgal yow soxna si ni ba nga génnee sa kër yéene wut si xam-xam amul wenn xeer woo romb wala genn garab goo romb wala wenn ñax woo romb lu dul jéggalul na la yàlla say bàkkaar allahu akbar ba nga génnee sa kër yéene jàng si xam-xam amul wenn xeer woo romb wala wenn ñax woo romb wala genn garab goo romb lu dul ni jéggalul na la yàlla say bàkkaar kon njariñu xam-xam ngi noonu mbokk yi am na solo lool kon loolu manees na cee doyloo xanaa ma jeexale bii rek wa inna almalaikata la tadau ajnahataha li talibi alilm ridan bima yasna wa inna alalima la yastaghfiru lahu man fi lsamawati wa man fi l ard xatta alxiitaan fi lmia bokkiñ bokk yàlla xadis boobu lay jeexale insha allah wane njariñu xam-xam wane nit man ak yéen kon ku nekk boo xëyee da nga war a jàngi boroom xam-xam yaa ngi fii ci dëkk bi bari lool am xam-xamu sharia ñiy dem ba bitim réew jàngi xam-xamu sharia ba mu bënn ñu ñëw toog di xaar ko ñu jàngal di tabax ay école ak jéem lu ne kon na ñëpp xëy jàngi man ak yéen ndax du jeex yonent sallallahu alayhi wasallam nee na malaaka yi day dañuy tàllal seeni laaf di yiir ndongal yi jàngi xam-xam di yiir mag mi jug di jàng xam-xam di yiir góor gi jug di jàngi xam-xam ngir lan gërëm li ñuy def mu ne maa ngi leen xamal ni boroom xam-xam bi day lépp lu nekk ci asamaan ak juróom ñaar boroom xam-xam bi lépp lu nekk ci asamaan ak juróom ñaar ak suufi juróom ñaar dañ koy jéggalul yàlla seeni bàkkaar ba ci jëni ci biir géej gi allahu akbar kon mbokk yi njariñu xam-xam yi noonu yaatu na lool kon loolu mooy liñ doon ubbee ci njariñu xam-xam yàlla na yàlla dimbali ñu wuti xam-xam ñun ñëpp ku ci nekk la gën a jege di boroom xam-xam dem fa nga jàngi ku ci nekk la gën a jege ci di boroom xam-xam dem fa nga jàngi rawatina ñi jàng xam-xamu sharia ba ñëw ci cana ba toog bari nañu jàng xam-xamu sharia ba ñëw toog kon na fa ñëpp dem jàngi xam-xam loolu mooy ndénkaane yi Baay Cheikh Ahmad Tijani xalifa général bi nga xam ne saa yoo fa demee ca moom mu dolli la bu la dollee ni ñëwal ñu discuter ci xam-xam ndax muy jariñ ci ñëpp kon yàlla ñu yàlla defal tawfiq ak taysir kon suñu rubrique bii ñuy tuddee wala suñu émission bi ñuy tuddee fii rihaabil ilm muy ëttu xam-xam ci ngeen ci ànd ak seen mbokk ci yàlla maam bokk ci àllar bu ne 21h ba 22h
dellu si ne incha allah tom boobu lañ ko doon ubbee xam-xam ak njëriñ li mu am kon loolu mooy dars bi lu ci jub yàlla ko lu jubal lu ci dëng man la suñu mbokk Taala Sarr moo nekkoon ci caméra bi Alfayim Sarr nekk ci technique bi ànd ceeg ñoom sëñ Njàmmeek ñoom Omar Jakite ak suñ mbokk yëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ñaan yàlla wàcce ci réew mi jàmm jële fi tawet ji ca wàcce ko ci àdduna bi lu ci jub yàlla lu ci dëng ñu ngi leen jéggalu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده 7 أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم